حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا منقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag ñeneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Mbaye Dame. maa ngi nuyu bokk yi di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne kii nii mooy borom jotaay bi mooy suñu kilifa suñu mag alaaji Malick Cissé di yaatal itam suma siyaare ci waajuram wu tedd wa di suma turandoor Baye Dame ak kilifa gi nga xam ne kii nii moom la fi bàyyee woon yéen bi muy alaaji Aliou Sotou da koy ngeen baal ñu wax may Serigne Thierno Abdoulaye Diallo mu jàll si fii alaay mo may mu ñëw dend ak Serigne bisimilah Thierno fii mën naa dikk fi dend ak Serigne waaw bisimilah waaw am na plan nag toogut suma toog doo mën a maa ngi nuyu sëriñ bi di jël suma siyaare bi nga xam ne bii nii maa ngi ko jëmale ci waajuram wu tedd wa di suma turandoor man ak suma siyaare bi nga xam ne maa ngi ko jëmale ci magam ju tedd ja de Alaaji Aliou Sotou di suñu mag ñen ñëpp maa ngi jël siyaare boobu di ko teg ci loxol Alaaji Malick ak njaboot gi yëpp pour ñu jébbalal ma ko siyaare boo xam ne bii nii maa ngi ci sàkku ngërëmal yàlla ak da ci sàkku itam njéggal da ko sàkku suma bopp da ko sàkku njaboot gi yëpp itam maa ngi nuyu kilifa yi nga xam ne yéen ñoo fi teew yëpp te ñëpp kenn ku ne fa nga nekk lu rëy nga fa yendu ci diina ji te loola dis na lool waaye teewul bàyyi nga ko ñëw fekki jotaay bi maa ngi nuyu itam ñi nga xam ne ñii ni teew nañ ci jotaay bi di teewal fi nguur gi da leen jaale xew-xew yi nga xam ne yéen moo xew di ñaan borom bi tabaaraka wa taala lu ni loolu borom bi tabaaraka wa taala gëjale ko ci réew mi te itam yàlla bokk ci natt yi nga xam ne yéen jàmm rek lay indi gannaaw ko jotaay bi jotaayu alxuraan la yàgg nañ ko fii def dafi dajee dafi jàng ay kaamil alxuraan yoo xam ne yéen yu bëri la de ko def ngir dekkal lii nga xam ne mooy téereb yàlla bu tedd yi muy alxuraan de ko def ngir dekkal lii nga xam ne li ne mooy yoon yu nga xam ne moom la fi Baye Dame rëddoon te mooy jàng alxuraan jàngale ko ba muy dund danaan takkoo jàng alxuraan ci weer yi yëpp waaye bu demee ba weeru koor ñëw nag lam daan jàng ci alxuraan da ko daan yokk bu demee ba nga xamee ne mu nga tëñ jàng ma bu boobaa la ko mbooloo mi door a yëg waaye fekk moom yokk nañ jàngam yokkuloon na ko njaboot gi itam ak fukk ak juróom-ñeent ci kaamil moom lañ jàng léegi nag li ma bëgg a wax mooy téere boobu nga xam ne moom lañ doon jàng noonu te jàng ko juróom-ñaar téeméer ak fukk ak juróom-ñeent du téere boo xam ne benn dañ la ciy fay par saar boo jàngee saaru sangam ñu fay la nangam du téere boo xam ne benn dañ la ciy fay par isib boo jàngee isib sangam ñu fay la nangam du téere boo xam ne benn dañ la ciy fay par baat boo jàngee nangami baat ñu fay la ci par nangam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na téere la boo xam ne benn par xaraf lañ la ciy fay. lu ma leen wax ne leen alif laam miim moom ngay jàng ñu fay la yonent bi mooy wax li ma leen wax mooy da nga naan ah ñu fay la nga ne la ñu fay la nga ne miim ñu fay la mu ne soo dee jàng téere bi am na ku la tiim ne naan jàngal te yéeg foo taxawee rek ke maqaam booba nga toll soo bëggee yokk yokkalaat soo dee jàng alxuraan yaa ko dul dégg waaye am na ku lay wax ne jàngal yaa ngi yéeg foo yem foofu la sa maqaama yem soo bëggee yokk sa maqaama yokkal ci li ngay jàng mu ne kii nga xam ne dafa ñëw ci alxuraan kooku moom malaaka la maqaama malaaka la yore kii nga xam ne bii ni alxuraan bu koy jàng dafay nati kooku moom
ñu ngi koo fay ci li mooy jàng ñu ngi ko fay ci li mooy nati téere boobu nga xam ne boo ko dee jàng par xaraf lañ lay fay soo ko dee jàng boo ci ñëwee maqaamam malaak ngay amee soo cay nati yaay nati ji dañ la ci fay la ci njàng mi fay la ci téere bi fay la ci këyit nga toll téere boobu nga xam ne bay daam dafa toq woon di ko jàng ba bu noppee dafay dégg ñu koy jàng téere boobu de moom lañ daje woon tey ci kanam sëriñ As pour jàng ci juróom-ñaari téeméer ak fukk ak juróom-ñeent mu doy sëkk ci texeel aw xeet mu doy sëkk pour texeel yokk diina ji mu doy sëkk pour naatal xol yi mu doy sëkk pour def yàlla def jàmm ci réew mi yépp lépp loo xam ne ni kaamilu alxuraan mën na ko ci ay njëriñ ci ay leer ci ay barke ak ci yokkutey saayir yokkutey baatin yokkutey àddina yokkutey àllaaxira lépp yal na ko yàlla dëggal ci kaamil yi nga xam ne yéen moom lañ fi jàng tey te loolu itam yal na ci yàlla def cër lépp loo xam ne itam alxuraan dana koy jeñ ci ay xeeti musiba ak xeeti balaa ak xeeti nattu moom itam kaamil yi nga xam ne yii nii jàng nañ ko fi yal na yàlla def mu jeñ balaa yooyu ak nattu yooyu li nga xam ne lii nii moom laa fi wax li ci defet yépp maa ngi ko wax ci turu sëñ Mamadou Mokhtar mi nga xam ne làmmiñam lay waxee li ci duñ juum te man maa juum waaye kuy wax ci kuy wax ci làmmiñu kilifa gu toll ni sëñ Modou Mokhtar lu rafet lu jub lu dëggu loolu nga war a wax kon lu ma wax bu rafetee te dëggu te jub jàpp leen ko muy kaddu sëñ Mamadou Mokhtar li ci jubadi yëpp man maa juum rek waaye lu baax laa bëggoon a wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. tabarakallahu jazakallahu xeer kon ba léegi comme ni ngeen ko xamee ñi ngi continuer ci programme bi ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Baye Dame